finton da men jila no rafere den ni kayro men fanala mona fo fanala ni nyanda nala ni nyanda fo la ko mala ba na ra ni den joso wot ya rabbi amin alhamdulillah rabbi amin ko no jonsa ala tendu isi ala tendu hanni be ku yawla ko sako na yata ni be sono ya ko ya nde ke jaw bi e ko dara so wuli fula ben tele bu ya alhamdulillah rabbi amin koni man ni ko lay ko mam doñal de ni me da ko ndala jundu tiol kare tar jele wallahi jundu tiol kare tar jele may la ni mabare ala gata man sa mendi ni bala ko ngodo ala pura tay da ko ngodo so no yata budo ni bo ma ni man ni ba ala la ma sa ko ni defen asi fen ni no ba ma jara jele lu nga ko ndi bolo Allah koni assalamu alaikum this is madness most definitely asal pereta sal be kan nan ko djube la nakoda ko sal al ande al sal kejo mune bekir fembe le kir namaka karate mune bekir kejo ngo nyorina jande be masibal sai ite bo ko to kandire ne wato wato sai be masibal mala finir bo jam kejo siate bo nakoda ko ngo siate ale ko men dati nakoda ko sai do masibal siate ni wato ko sai ne abulay bo nakoda kana da saw fo jam e falan ko bene da saw falan de nakoda ko da ale ndala fente yalla fente mula la tawol ko Sai sambe masibal ni bula wukli da tek ni tala haduma fu dawo o kan fa ben tan te so dunne la kota ko ne ken e ko top ah ila fla fla ne yoban eh ko pantale okay bismillah bismillah kota nale alhamdulillah e baga ala te e lan sule fele ya je nyim mum men man nin ko la kuma kilo non jibi lani woyo ben ite mo kendolo mu de kato mo kende ata man zero bele bele mo mo ye jay mo lon ye mo ya da faale ni la ke nun ku ba jaba timmare o fon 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 tama sero de kaje ko ni mo ni mo ya da faane o yela ko di anye a atin na lafita pour ye ken ku ke nyoti ndebe ken yaari sa to ko nyaame ngane be ken yaari wo nyaame ke jaw kutumuta fitabula e be labana do mal wallahi lo muto e lafto mo fala wofa bangama lanzule e lo muto nyaam yentara kam faare kam faato me alon ko fon sa yitandi la membe ke sa do ko kado ngalon ko ila mo kende abe nyame ni ya faham wallahi tatarasiri bari modo be jabu katira ko mo fahamula foni ya faay ke jaw diamu e namitin dula al mamu e strategy to abul kam ko strategy ay kenya min natin ka na li ya faham wallahi talla ndam man kam faram do boraji abe men do malon hani hani yo al mamu be parerin kam marantel keol le ni melu abe almam abe alkali ya fontala ke jaw ngamem foyde ambandangede ala muso nyaara wo benna muso karante wo horto niw men kono jaamo balaje wo munyete dron ni nyaara ko kiling muso biyaake tuk muso li ala fitaro kay ya la ñoo ko caay ye kar ci biyo ke ye kar tabiro kay ya la faanol ku way koku ni nyaara surata ma ay ke na muso li be karo ke la nyaaray imamo surata ay ke nder kew le baakera yaaje wala tinna nkombatu nganyin kuma kan foite nga fahamu nya me fana fahamu nya nga balang ngana songala kadu nimatu almamu bina kra alma ngana ma almamu dictator bara be kanta lesa no ko ja ani almamu musu dictator nimma hakilo man nin kon ko niamu asun kantal wallahi biye ke lolum la banki e be nyum kuma sifa folante hadiso ko nafigo kam sada mun kala moy ani nafiko be bujuno bakere bari man kuma fujam mem mutanati la zule ali mamu la fakla dictato imamuti ala muso pare fakla dictato wifeti wole ati nanga wole je ngale molo wole ati nanga foye ite mum be fujam isa hañu lo ko fu al mamu nana muso nyaala ba isa hañu wala ba wote mu nafiko ibn nafiki yalla ke jaw ikane ke fanjawoti ikane ke fanjawoti keba ke jaw ibn nafiki yalla this is madness most definitely mun madness lasule itelo mun nafikoti itelo fanjawodi itelo burukono mod atel kenun ko sifa namaka burukono moyadi ila hajo bi ila poto mo nafiko ko ni tam burukono mod no ni tejata dara nunkul dede ifla ke o kabe mara sa doko ke yo hanay do fere madam raraga yow de gulo dara yo da nga fere madam raraga tiamante yeah. silante ni tete fenti fenkirante ti fo tiamante silante ni tam burukono molati ajibe de kenun ko burukono moya don do rata kenun ko sifa ndara bulan nakoda ndara la yende dara man la fle ke buti la muso ja yondube ndebe nakoda ko ndeta dawo ndo bari nga fo biri lan de parete kamal ndara this is madness ngataba yes most definitely ngataba kenun ko sifa namake baraka do ya so fa bali ati ba ben fem momo nyindi ha ite ngi ndata nunku de flanke kan me marle masado ma ko rew nga yo ite ya ra patel leni almamo be den nyinda ba ta ka dictator ya nafiki ya ning
billahi mal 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 mul mal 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 am sax ñu ci wéru ko billahi han baté ma mal billahi suma lo dooré di nga dé han baté ma mal mul kay jom ñu dem ci bi ci han ñu tebatu la jall ndam ta ñu dem ci bi ci bari ni ma so la ñu suma lo dooru nga né ma jax wala mun fop até al bébul ko na mo al bébul ko yo mag bur ko ndé fama fété sofa ko démé réw torop ila kenu ku ni aja a dubé anani ni ko soko waxe man mun ko la dé fo ti ma jini ko sa do ba ko man ko soko waxe man mun ko ndako ndako bonako ndako lansulé lansulé boya da nga wasuma nunku lansulé boya bulanko boya bulano topa billahi han batema malamou ke yo topama so ba topa mo ne topama bay muhammad itame fallo way ka diga na ma yo ka diga nan la wala nga bay sama dog yini sa problème mu nekata a ka diga na fon defo na manke di ngoti ba mo ba fa sax dog la wa gemi sa gemi ni sama dog bi xam nga la duma sama ron ba ke fu la ngoti de ite da mo ni lan di bokam ba na ma su la haji la bi de bari sey ñinin ka mu nekata fu do jani ta fa sa ida de ba nindi am na ni am na meeda kat la da na ñaar nga la ya jara mburo ni nono do ma ne nga def sa gemi gi ni perti sa gemi gi nga nan li xana sa affaire su orte sa affaire di yo yane ko jige da nga sey am sa njabot ah sa am sa njabot du yale wara jangal di li sa affaire fata man ke ke wot sa ma ta bi ta la ñi ni ndiro kay na ya musu ñol dañi sey na tay musu sta ba kala mun ke si falta musi ti sa gemi gi la wa ida ko tan ñede ita le wo sa ta lañ ah ana li jëm bu ñoo toga fu mu nekk mu ngi si wañ xam nga ni legi tay dog jox jaara fi ni ak ca kaw